هل يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدي لم يبدو Bienvenue sur Bichri Média. Abonnez-vous et activez la cloche pour recevoir toutes les notifications. Jërëjëf Serigne Touba jaarama Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu mas naa wax ana Ibra Buuba radiyallahu taala anhu ñu woowi ko ca kër Serigne Masamba radiyallahu taala anhu mu ñëw Serigne bi ni ko jàngal foofi nga taxaw Mawaahibu mu tàmbali daaj bu mu fob Serigne bi ni ko waxuma boobu mu daal di fob daaj bu di boo bii nga xam ni moo ko daan jàngal boppam ca géej ga Serigne bi ni ko hakkasaa Ibrahima boobu laa wax mu tàmbali jàng ba mu yàgg Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu jub ubbi baraag ba dugg ci biir génne keesu warga ak saakub suukar ni ko kii ngay tàgg moo la ko jox muy jàngati ba mu yàgg Serigne bi dugg ca biir jël ñaari biteeli sikki ba mu agsee di ko làqati mu far fenkoo ca kawam te mooy toj la bëgg a wax xëy na Serigne bi nekk ca ba mu yàgg mu jox ko ceebi baraag ba ni ko Ibrahima baraag bee ak la ca biir doom baa ngi nii bu subaa fu la soob ak li ci biir fere yóbbu la ko fa ki ngay tàgg moo la ko jox te beneen yoon la Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar loo wax ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafay dikk ni tàgg woo wi ñuy wax Mawaahibu da koo bëgg a dégg te Ibra Buuba man koo nettali wér na wax nañu ci nettali yi ni Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu bi mu bëggee ñëw adduna diwul ñu mu àndal bokkoon na ca ñamu sàkkoon maam Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu mel na ni foofu lañu waxante woon ni bu dikkee day féetewoo di ko liggéeyal Serigne bi féetewoo yàlla subhanahu wa taala siiw na wala loolu mooy gàttal gi Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu bi muy nekk Touba sàkku na ci boroomam subhanahu wa taala ay may mu xamal ko ni may gi fu ma la ko joxe foofa day yàqu mu ni ko fa ma koy joxe ñu koy tànnal waaye duma tànn fenn foofa di yàqu ci man ngir sama sàkku sunu boroom ni ko awal yoon wii muy yoonu Jolof wér na Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu bi muy nekk Jolof nee nañu daanañu nekk ci joxe reer ak séddale ba mu génn di julli ji fajar ngir mbooloo mu bari am na ci taalibe yi waroon a dem Faraas ca xeex ba koo xam ne bi ko Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu déggee muy jàng jaalibatul maraaxib la wax ni bu mu dem bokkul ci ñi tubaab war a jox ndigal siiw na Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu nee na ku faatu bàyyi fi mandaxe mooy lu ñuy natt dees na ko xisaab ku faatu bàyyi fi mandaxe ak jaalibatul maraaxib deesu ko xisaab siiw na loolu li muy xamle moo di Serigne bi ay mbindam am leen bari na solo lool doon te doo leen jàng itam wallahu aalam am na ku masalaak Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu jaali nooru daare ni nu mu demeeg jaalibatul maraaxib ak yeneen xasida yi Serigne bi ni ko lema xamal ni sunu borom nangu na ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam nangu na ko jaral na ko jóge foofee ca na ko sunu borom binde ba agsi fii ngir jëmmi téere bi siiw na Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu nee na ñett bàyyiwuma ko kenn sama xasida yi sama doom yi sama dëkk bi siiw na xëy na moo leen di sàmm la bëgg a wax ndax yëg nañu nun ñi fi dëkk bu wér ni musiba yi dañu koy dégg rek ci réew yi waaye duñu leen gis Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaar lahu mas naa wax mbaa yéen a ngi jàng sama xasaayidi ñu ni ko waaw Serigne bi ni di leen ko jàng man rek maa ko bind te kenn jàppalewuma ci te xaraf wu nekk ca lawhul mahfuus laa ko jële wasalaam siiw na wala wér na lool
ndax aktubu naaqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam ami